ndey Khady Ndiaye bu gennon dana ay la yewende mom aji xamaluma ko lu bon bo waxe rek dama deug la pourtant bo waxon lolou duñ tecc salon bi mais yalla may ko muy ko honnête gis nga ndey Khady Ndiaye bam honnête jeukeuram mo ko ne eh buma andil problème ay Ousmane Sonko yi buma ci duggal waxal li gaay yi bëgg ñu wax tak buma fonto mais jeukeuram honnête aji sar ka nga xamne mom aje ko fa andi won moy deuxième massage nga xamne mom moko fa andi won pour mu wetti liko ni rek atana ko kay itam aji ne ko waxal ma li mu honnête bokum sereeram ma yang koy fatale waaw honnête deeng nga ma ñu dem ci capitaine Touré di plainte capitaine Touré honnête señ bi op ko honnête mo gëna jafé gay na Sénégal lutax yalla dajalé ko ci dossier Sonko ñepp waaw état bu ñu tollu rek am am ké wallahu khairu ma ké ba ci avocat bi jot sms ba waaw avocat ba jot sms ba gis biñ dugg tambalé ay miru ñi nga dafa malaise ñu dem ci ci sec bayam gañ samba sall jël ko gis na la ci yalla dogal yalla nako yalla yërum amen deeng nga amen légui nak gis nga lolu ci am manam lolu daf lay wax né Sonko limi wote du ay mous